waaleykum salaam wa rahmatulah mbokk ma dafay laaj nag julli ajjuma ndax bu imaam taree faatiha ba pare sañ ngay saf ak ñaan dese na maa dégg laaj bi ndax loolu tere gi ñu ko tere moom ci mësam Maalik bi julli ajjuma ak julli suba ak tisbaar ak gee ak timis ñoo ci yem baax dal faatiha te kenn du fa ñaan ci mësam bi bu yaam jeexalee faatiha daal ne leen amin rek te yàllu ko te déglu li imaam di jàng ndax insaat boobu sunna la kon ñaan lu woon fa nit ki dañoo bëgg rek mu taxaw même faatiha jooju ci faral sax jàngalu wuñ ko foofu bu dee ci ngirum Maalik ci jullit béral waxuma laa kon nag muy ñaan kon ñaan foofu ci diggante dañ koy tar ci masab wala taala alam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullah mbokk ma dafay laaj nag tubay wala yére bu fekkee dafa taq deret ndax ma ne fee jull lool wala déet waaw deret ji day sobe la léegi nag bu fekkee li taq ci yére bi matul li ñuy wax at dirhamul baxli yi maanaam comme polu baaraam ñi ko xamul mooy rëdd xam baaraam day am ñetti sof yu ko séparé ñetti sof bu dee baaraam yenn nii ñetti sof lay am bu dee baaraam di am ñaari sof léegi baaraam sànq lañ bi nag wala bi ci topp sofam boobu bu njëkk bi comme pot bi caru baaraam fi baaraam bi lemoon ci kaw lu xaw a tolloog loolu tuuti ci guddaay waaye ci yaatuwaay bi nag baaraam bi yëpp loolu ñuy wax ak dirhamul baxli ku ci xool lu ñuy wax fas yu ñuy wax barkeel tànku càmmooñ bi ci diggante óom bi ak waq bi am na lu ne as tomb si njul suba loolu la arab di wax ak dirhamul baxli loolu na la ne bu fekkee li la tax ci dëtt mbaa deret mbaa wanjar muy dëtt jaxasoog deret bu ëpput loolu rek lislaam daf la koy jéggal bu ko matee jëm kaw nag faaw nga raxas ko boo jullee julli ko soog a baax boo ko raxasut tey ko demee julliwaale nga sobee waaw bu ko yéesee nag moom may nan la nga julliwaale ko xale yi di jaa dem ne illaa an yatafaaxash lu moom muy li la tax ci deret nag da nga sol yére bu weex la ci tax matul la waaye dafa tasaaroo ba koo xool sa xelam rek ko faaw nga doon ko dindi nag wallahu taala alam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu sëñ Babacar yaa ngi laaj ne muxtaarum gee fan la yam muxtaarum gee mi ngi yam ci boo xaajoon guddi gi ñetti xaaj bu njëkk bi ceer bu njëkk bi fu mu yem foofu la muxtaarum gee yam loolu nag dafay wuute ndax jant bi léeg-léeg day wuute heure yi muy so ak heure yi fajar si di jot léegi nag da ngay dàkk xam heure bi jant yi so comme tey bu doon jamono ji tey yaakaar naa 19h13 ci la jant bi di so 19h13 xuma 14 ci lay so salaatu gi mooy nodd fajar gi mi ngi xar jamono yi 6h16 17 diggante boobu yaakaar naa 16 17 diggante yooyu léegi da ngay xool nag heure bi jant di so heure bi jant di so ba fajar gi di jot ñaata heure la lépp nga diviser ko par 3 ceer bu njëkk bi fu mu jàll rek muxtaarum fajar foofu muxtaarum gee foofu la yam daruurim tàmbalee fa boobu fajar gi jot julli nag gu mat a bàyyi xel la te mat a fonk ndax lu yéen te waxoon ne salawaatullaahi wa salaamu alayhi julli fajar ak julli gee bokk na julli gën a diis ñooy julli gën a diis ci munaafiq du leen mën a taxawee na mu waree moo tax mat a bàyyi xel wallaahu taala a'lam bis-sawaab. Animal Media TV, la télévision